salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi maa ngi ñëw ci vidéo bu gàtt rek dama am lu wax dëgg yàlla loo xam ne naqari na ma lool nag ci yenn comportement yi daal te état tam bu fekkee dafa bëgg maanaam ñu ànd ak moom ñëpp ànd ak moom xeexle ko xeex bi dafa am yoo xam ne moom moo ko war a lijjanti tey jii ku mel ne am na ku benn journaliste bu tudd Babacar Touré ci benn journal boo xam ne kenn xamul sax lu mu doon nekk ci di def ay communication di wax ju ñaaw jëmale ko ci Touba jëmale ko ci kilifay Touba parce que sëriñ la wax ne su fekkoon dañ laa yóbbu boo ñëwoon di siyaare sëriñ sa faatu wala nangam bu ñu la yóbboo ca bàmmeel ba wàcc nañ la fa dem xam nga wax yu ñaaw yooyu dafa jarab moytu boo xoolee affaire bi tawat ji bi mu amee ba léegi Sénégal gépp def nañu say tënku doon wenn say ngir saafara problème bi kon nag dafa am yoo xam ne même boo ko doon waxe ko waxin wu rafet dafa baax Touba nga bëgg ko confiner foo koy teg yow Touba nga bëgg ko yemale Wuhan ga ca Siin Wuhan fa la tawat ji sosoo Touba tawat sosoowu fi Touba ab dëkk la boo xam ne bu amee cas bu fi dolliku ab moodu boo jóge ci bitim réew ñëw fi kon état la ko waroon mooy dakkal vol yi ñëw bi ñu ñëwee itam ca saasa trouvé nañ ko yóbbu ko di ko faj gisuñu fa benn cas li ci des lépp ay rumeur yi képp la rumeur yooyu nag moo am Dakar moo am fépp Touba nag day ab cible boo xam ne jamono ju ne moom la ñuy coow di ko wax boo demoon tey ji Dakar li fi nekk ci ay maan fi la ñuy faje lu tax confiné wuñ ko lu tax waxuñu ne nañ téye Dakar ba duñ dem Mbour nañ téye Dakar ba duñ dem Thiès nañ téye Dakar buñ dem ba dañ dem Touba nañ téye waaye jël Touba képp ne na dañ ko téye ak Diourbel loolu maanaam mooy li ñuy wax daanaka apartheid la maanaam jël réew mi séddale ko te loolu sax ñi ñuy woo ci di leen yóbbu dig ak yu mel noonu kii moo gën a yeyoo fapp ñu koy woo parce que li mu def dafa garaaw communication bi état bi moo ko war a téyel ci loxoom xam nan lay communiquer am na yoo xam ne dafay jur ay mbañeel ci diggante xeet yi ay mbañeel ci diggante maanaam nit ñi jàpp sëriñ yi jàmbur jàpp dëkkub jàmbur ah dëkk bi bu dee ci Sénégal lu mën a doon ay nit a fa dëkk nit ñëw dañ leen a war a jox cër waaye bu la neexee nga jekki-jekki wax lu la neex yooyu dafa war a jeex ci dëkk bi waaw ni état defoon nag dégg nga Ablaye Mbaye Peex wax dara nga dem woy beneen sëriñ wax dara nga dem woy noonu nga war a defee nag soo gisee journaliste boo xam ne mi ngi def ay dérive mi ngi def loo xam ne jaadu nga wokk loolu mooy kàddu yi nga xam ne daal mënoon nañ cee gën a xóotal waaye ñu gàttal ko dégg nga Touba li ñuy def di ko participer mënuñu ko weesu sëñ Mountakha moo njëkk a jug di xalifa général de Mouride tàggaliwut Sénégalais yi mu jël alalam def ci waxut ne nañ ko defal waa Touba war nañ ko defal Sénégal gépp la wax dégg nga ñu jógee ti fa ba ñuy wax wàllu jumaa yeeg te jumaa ak ni mu foore ci lislaam ak yépp xam ne tawat ji dafa am te dañ ko war a saytu moo waral mu ne nañ ko tëj kon Touba lim man ci lu baax ma ngi koy def waaye nag maanaam mu mel ne nit ki maanaam daal Touba moo la ñor ci yëf yi mais day mel ne tawat ji sax dañ ci profité rek li ñu naan dàq sa ginaar wax say soxla waaw wax say soxla loolu moom kenn du ko mës a gis nañ xam ne waa Touba nag am nañ ñu wér ñu mën a wax nag te itam Touba nag kaay ma yëgal leen nag ngeen xam ko Sénégal gii mooy Touba du waa Touba képp Dakar gii waa Touba fi fees administration bi waa Touba fi fees police bi waa Touba fi fees armée bi waa Touba fi fees kon nag nañ bàyyi Touba gi ñuy fontoo mën nañoo régler seen bopp seen problème te dafa am loo xam ne waa Touba duñ ko nangu ci genn anam nag waaw ñu leen di wax ay confinement yu jëmut fenn yooyu ah yenn yi dafa ñaaw si bi état nag am yow téye yaay responsable ci lii nag yaa ko war a lijjanti waaw